dootu leen umpu fii ci Baghdad Vision yow mii di seetaan ñu ñaan la nga abonné bu baax ca bul fàttee sem suñu ay vidéo أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب يحضرون mbokk jullit yi mbokk taalibe yi mbokk internet Baghdad Vision TV tey ñu ngi fii ci armeel yu njëkk ya fii ci jumaa ji mu mel ne ndigal li nga xam ne Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké xalifa général des Mourides jox na ko Serigne Amdi Khady Fall xalifa Mame Cheikh Ibra Fall yéen na fa yàgg loolu te ànd ak wér mu war a defar barab yi nga xam ne mooy barab yu njëkk yi ak fële di Baqiya tey nag Baghdad Vision TV daal di déplacé wu daal di ñëw ba séenee xool liggéey bi fan la toll ak yi ni mel incha allah xam naa dama leen di sama cameraman damay topp ma dugg ci biir xool yi nga xam ne liggéey bi noonu la demee Baye Ndong moo ne ci caméra bi ñu ngi koy nuyu di ko ziar. la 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 ilaha illallah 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 mbokk yi mel ni ñu ngi taxaw ak sunu baay mu jóge ko ci liggéey bi waaye bu ñu bëggoon a xam tey yëg-yëg bi nga xam ne am nga ko bi nga déggee ndigale rek nga daal di ñëw ci fii nga xam ne mooy këru dëgg gi nga ñëw barkeel fi defaraat bi nga xam ne ñu ko doon defaraat. waaw ñoom ñàkk cee ñëw wóorut ndax kenn ku ne da nga fi ñëw kon nag nun ñi fi desandi nun fi ñëw ñu tëdd ñu jéem a bale seen i béréb ndax àdduna kët loo fi waaye mën a def lu ne da nga ci jaar kon nag yàlla na jaarin wi rafet yàlla na jaarin wi rafet te ñi fi tëdd it yàlla na yàlla saa borom xaar àjjana te dugg leen ci àjjana yi fi ci barke borom Tuubaa baax na jërë ngeen jëf. sant bi ak yëg-yëg bi. waaw man maa ngi tudd asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu leen di ziare di tuub bu baax di jégalu nag
man maa ngi tudd El Hadj Baara Ndiaye waaw dëkk Touba Xayri Daa Guy Saw ñoo nag ci liggéey bi nga xamante ni maanaam sëriñ Muntaxa di ko ñaanal yàgg fi lool bàkk Sëriñ Touba woote woon ko ñoon fii nag ci liggéey bi wax dëgg fa yàlla muy mbokk taalibe yi nga xam ne dañoo tëdd fii nii ñaan yàlla suñu borom jéggal leen te yërëm leen taat leen ci yërmandeem bàkk Sëriñ Touba wax dëgg yàlla en tout cas am nañu mbégte daal wax dëgg yàlla am mbégte lu wér yoo daal ñu ñëw fiiti waaw. bismillaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim ñuy sant yàlla bu baax a baax ci bi ñu fekkee ba suñ borom may ñu mën a jotaat ndigal li mën koo jëfe ni mu ko bëggee di ñaan at mu jot suñ borom may ñu fekkee ba mën koo jëfe ni mu ko bëggee ñuy sant bu baax te delloo suñ borom te xam ne yàlla rek mooy kenn ndax ñi ñu fi fekk ñu tëdd dañuy ñaan suñ borom xaare leen àjjana firdawsi yërëm leen te jéggal leen te ñu ci des suñ borom teg ñoom loxo barki Seydina Mohamed ñu leen di sant bu baax am ngeen jërëjëf. jërëjëf ñu koy sant rek ñu ngi taxawaat ak suñu beneen jëriñ di Baye Fall ndigal li nga xam ne Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg loolu te wér jël na ko jox ko Baye Fall ñuy defar fii nga xam ne mooy kër dëgg gi te bi yëg-yëg boobu ban yëg-yëg la gannaaw boo nuyoo aouzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah ñu ngi ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadul Mountakha ibnu Cheikh Mouhamadul Bassirou Mbacké saa boom guddal aw fanam loolu te wéral ay cëram waaye di ñaanal jàmbaar ji nga xamante ne moo ànd ak moom liggéey bi nga xam ne moo di Serigne Amdi Khady Fall borom Daaru Bayra toog fi jotaay maam Cheikh Ibrahima Fall te matale ko lool bi ndigal li bàyyeekoo ci Cheikh Mouhamadul Mountakha tabbi ci biir kër maam Cheikh Ibrahima Fall Serigne Amdi Khady Fall jotal ko mboolem mbokki jullit yi waaye jotalit ko mboolem mbokki taalibe yi xañ na ñun donga yi moom dañ ci am mbégte rek ak kontante akuk bëgg akuk dogu ndax ndigal rek moo ne jariñ ñun Baye Fall yi ndigal rek moo ne jariñ ñun Baye Fall yi rawatina nag ci ndigal loo xam ni dañuy wax ni kërug dëgg la ndax àdduna kenn du ci matal say soxla waaye kenn ku nekk xam na ni fii nii mooy kërug dëgg gi ndax ñi ay mbindaafun lan ñu doon dox gën ñu lool boroomi alal nekkoon ci boroomi xam-xam nekkoon ci boroomi daraja nekkoon ci waaye nag la sunu borom waxoon ni kullu nafs saatul mawdir bakkan bu mus dund mos dee dellu si ni kullu mën a ale afaan mboolem liy tooy bis day jot mu wow ale kulli xaal ñun ñëpp fii leen jëm si ci mu guddi ak mu naaj la ca mat nag mooy rafetal séddu suñu diggante ak sunu borom damay wax ne nag kenn ku nekk misaal mi rek doy na sëkk kenn ku nekk sa néeg ba nga dëkk da nga caa def lal bu baax def ca matelas bu baax di ca tëddee nu baax kon bu la wooyee ci sa mbokki jullit mbaa sa mbokkum taalibe mbaa ci sa waajur damay wax ni jataay bii ku fi amut baay am nga fi maam ku fi amut maam am nga fi ndijaay kon buñ ko wootee jàpp na ni Cheikh Mouhamadoul Mountakha dañoo bëgg dimbali rek a tax mu woote waaye ci kim ko jaaraleet bëgguñu dimbali taxit ndigal li jot ban tàbbal ko fii ci liggéey bi armeel yi nag Sëriñ Touba dafa am lu mu waxoon ci dëkkam bii di Touba danoon Touba li abdil muridin saadiqin lahumu bi xidmatin aw bi hubbin bi hadiyaati maam Cheikh Ibrahima Fall nag bi mu ñëwee daa féetewoo xidma muy liggéey di ko jox Sëriñ Touba maam Cheikh Ibrahima Fall kat daana wax ni lenn rek kay mbañam moo xamante ne dina tàbbi biir këram ñu koy laam-laamee Cheikh Ibrahima Fall dani woon saa mbañkat mooy ndigal bàyyi ko kër Sëriñ Touba tàbbi kër man sama kër man Ibrahima Fall te jëfewuñ ko kon nag loola tegtal la loolu nag ab rafetal la waaye mel na ni tey jii Cheikh Mouhamadoul Mountakha day wax ne Baye Fall bu dëggal moo ma gënal sama jëmm waaye nag nan xool ñun Baye Fall yi kon ak ñun ñi nga xam ni dañ ne dañuy dox ci yoon wi nan nattaat suñu bopp ba xam pas-pas bi ak bëgg gi ak dogu gi mate na ko te kenn ku nekk ci ñun nag may bàyyi xel jataay bi ak tëraay bi ala kulli xaal day ñëw adduna kenn du ci jeexal say soxla waaye saa bu dee ñëwee lu mu la fekke woon di nga ko baax te yàgg-yàgg fi leen jëm si ndax sunu borom kat li mu wax du deñ te lam digge ëllëg ala kulli xaal dina am ku ñëw fii da nga naan ñëpp faatu nan waaye ku teew bàqee da nga naan ñëpp a ngi dox misaal mi rek doy na sëkk ku nekk jëfam waaye ku dee ak paxam Cheikh Sëriñ Touba Mbacké nag moo waxoon ni muy maam Seydina bu Njaay mii di waajuru Cheikh Ibrahima Fall bare ba ngi nii bari na ñu bari ñu ko xamut fii mooy bare bopp maam Seydina bu Njaay Sëriñ Touba neewoon na ko Sëriñ Touba moo ne ko woon bu ëllëgee bu ne ana nday ki xeet li jaam ñi na nga jóg taxaw te xam ne yaa tax ñuy wax kon loolu ab tegtal la ak dolliku la waaye dama xam ne ak dogu ak bëgg ak daraja lenn rek moo ko mën a maye muy bëgg gi bëgg gi nag mooy li sëriñ bi def waaye damay wax ne sëriñ bi danoo nàmpatal ci bëgg lu baax dañ ne Sëriñ Tuubaa def ne ay na muridullaahi la wax kon jàpp na ne ñun ñi nga xam dañ ne dañuy mbubboo Sëriñ Tuubaa wala dañuy tudd Sëriñ Tuubaa di ñu tudd am na melekaan woon war a mel ba buñ ñëwee ci tëraay bii
ba bu ëllëgee bu ñu gisee Sëriñ Tuubaa du rus dama wax ne ku nekk jëfam nag waaye ku dee ak paxam nan bàyyi xel jataay bi bàyyi xel tëraay bi xam ne du jaas mukk ñi ngi soññee nag bu baax di tàmbalee soññee bi ci sama bopp ñu gën a jàjjontewaat ak li Sëriñ Tuubaa bëgg ci dëkkam bii ndax sëriñ bi dëkk bi mu koy sanc am na nu ko sance woon dama wax nag Touba du ab dëkk bu ñuy dëkk di fa mbug mbaayoo dama wax ne sëriñ bi Touba daara la ak i armeel kër gii mooy kërug dëgg gi fee nag donte ne dañ faa nekk rek dafa daw ëddi ak njël waaye ala kulli xaal fii leen jëm si damay wax ne nag lu waaye mën a def lu waaye mën a wax man ngaa nax ku ne waaye jataay bii jëf rek a fi seede borom Sëriñ Tuubaa de ma waxoon ci njaareem ne àjjana joj lu neex waaye xam lu neex waaye def ku ko am na fa dem waaye man Ahmadou Bamba awma jooju àjjana daal ni jaamu ju leen yàlla ndax sëriñ Bay Jaxate nee na alhamdulilahi ndeem doon nan murit yu dëggal luy dal ko ànd ak Sëriñ Tuubaa ëllëg nañu dal amaana ko giseeg waa ji ñu giseel ba noppi ba ko fi dem seet leneen ndeem gis na lu ko doy na fa dem suul dëddu moo ma ci doy bisub lijjanti ba Tuubaa rek a dal sama xel ba sëriñ Bay Jaxate wax loola bis biyee taxoon jataay biyee taxoon te ala kulli xaal fi leen jëm si kon nan rafetalaat gën a góorgóorluwaat gën a dellusiwaat suñu xel suñu diggante suñu borom ñu ngi tuub bu baax tey jégglu ci kaddu yi lu ci jub ñu sant ko yàlla borom bi subhanahu wa taala lu ci dëng ci ndongal yoon jàllale kaddu yi la waaye bu nu sañoon lépp jub wasalaamaaleykum wa rahmatullah jërë ngeen jëf ñu fekk la fi nga doon barkeelu ci liggéey bi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu muy doolee ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke rek mu yàgg fi lool te wér ñaanal sëñ Amdi Xadi Fall mu yàgg fi lool te wér ñu yàgg liggéey bii nag di yàgg ñaan ñi nga xamante ni ñoo jiitu ba sàq yàgg leen a ñaan suñu borom yàlla dool leen leer taas bi seen barke muy nu yàgg fi lool te wér waaw fii moom ku fi ñëw moom sa xel war naa dellu ci suñu borom yàlla waaw muy ragal yàlla gu mat sëkk te liggéeyal sëñ bi nag fu ñu toll waaw mooy nuy tax a raw tey raw ëllëg kon jërëjëf rek ndax xol bi daa tooy. waaw kay waaw xuma maa ko wax macha allah kon xuma ñu ngi leen nuyu siyaar la. delloo siyaar ji baax a baax jëwrin ak waa Baxdaad TV yëpp maa leen di siyaar di leen ndokkeel ci bis bi waaw. digal li nga yëg ko daal di ñëw nag. waa xam nga Sëñ Muntaxa Mbàkke moo woote liggéeyub mbayum armée yi fii ci Touba. le 14 novembre 2025 ànd koog Baxdaad TV man xoo maa ko wax Sëñ Muntaxa nag lii woote julli yëpp la ko woote ndax penku bi ku fi amul mbokk ci wàllu comme nday am ko mbokk ci waa Kër Baay ñun ñëpp fi ay mbokk waaye bi ñu ñëwee nag engagé nañ ko mu jeex jàmm liggéey bi yëpp jeex na yem na ñoo ngi xaar ndigal nag waaw. waaw nga xam ne yow ndigal rek moo la fi taxaw ndigal moo ñu fi tax a jóg ndigal moo ñu fi tax moom Sëñ Muntaxa kenn amul fayam lu baax rek lay wane chaque jour ñoo bëgg a dimbali chaque jour mi ngi ñuy dugal ci waaw di ñu bëgg a dimbali yàlla na fi yàgg loolu téwér barke Seexul Xaadim gis nga mbooloo mi nii ñëpp ñëw nañu engagé ko gopp yi ak rajo yi ci ndigal Sëñ Amdi Xadi Fall mi xam si ne borom daara mooy xalifa Baye Fall la ko sas waaye ñu ñëpp ay Baye Fall lañ ndax Sëñ Muntaxa sax Baye Fall la man mi Baye Fall la yéen mi sax Baye Fall nga mun njaay mi Baye Fall la moo tax ñun ñëpp ñu àndoon liggéey bi rek mu jeex Baye Fall rek ñoo mën ci ndigal luñ song mu daan mën xoo maa ko wax waaw jërëjëf ñu ngi koy sant baax di ko gërëm macha allah tey bu ñu nuyoo ziar nag nga nuyoo ak internet yi lan ngay wax. ñu ngi leen di doolee ziar bu baax yéen mbokk ji mbokk taalibe yi xam nga mbir mi moom ñëpp ci lañ ku mënta ñëw ci liggéey bi tamit war ngaa mën a fàggu ay xéewal indil ko ñiy liggéey lii kenn ku nekk war na di ko def ndax ñëpp mënuñoo ñëw ci liggéey bi waaye képp ku mënta ñëw rek war ngaa jéem a wut ay xéewal ñëw fekk ñiy liggéey nga di leen ko jox loolu tamit ci liggéey bi la bokk ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal Sëñ Muntaxa yàlla na ko fi yàlla yàggal te saxal ko te wéral ko ci barke Sëñ Tuubaa ci mboolem jullit mboolem taalibe te mboolem jaw Sëñ Tuubaa yëpp ci barke Sëñ Fall lépp lu fi waay indi daal aaj bi fi waay indi yàlla suñu borom defal fajal la ko lépp ci barke Sëñ Tuubaa jërëjëf dara dootu leen umpu fii ci Baxdaad Vision yow mii di seetaan ñu ñaan la nga abonné bu baax ca bul fàtte seb suñu ay vidéo